waxee si daf ma ne damay fekk ba ma ko waxee ni la gaa day ñëw te daf may tëdd ma na parce que nu ko neex lay tëdd ak man def na da ngay fekk d'habitude ay lundi la fay ñëw vendredi dimanche ay 5 heures du matin lan la fa doon ñëw bu ma ko waxee mu ne ma non dama doon julli damay dem sport mais mënuma empêcher pour ñëw fii mu ñëw jaar fi wala damaa julli ba pare mënuma ñëw ma xaaral ma ñëw gis la doo sax def na ma su ma duggee cabine ak beneen góor day foog ne moom lu may def loolu la ma kooku di def doo sax def na ma man mais comme si liggéey la woon boo xamante ni man damay naan est-ce que Serigne sax diggalu ko dama comprendre imagine toi que Sonko dafa ñëw ba pare ba jib ma doog a aussi na ko ñëw jël si kooku même su ma duggee damay sentir mer bi muy mer day mer ci kanamam dama koy xam loolu taxoon ma ragal jigéen ñi fa nekkoon nee na ñii kii bu ñëw di tëdd ak ñii day indaale préservatif bi ak li préservatif bi bu daanoo ba pare da koy yóbbaale du ko sax bàyyi mu suuf ci kii bi da koy yóbbaale mais man monsieur buy ñëwee daal nii lay def man nii nga toog ñu lay utiliser di la def li ba pare ne la foo dem mën naa ko xam ci koo xamante ne imagine toi image bi li ma apparemment li ma waxoon ñëpp gis naa ko mënoo ma rëcc si dëkk bi loo dugg xam naa ko te si loo tëgg ma lii ko ma fekk ko yéen man j'ai assisté si benn kër mu tëdd ak ñaari xale muy Kiya ak Khadija ci benn kër mooy jour bi mooy njëkk a gis jour boobu la àddunaam tukk ci man jour c'était le premier jour avec kii ma njëkk a woo Sidi j'étais Wakaam laa nekkoon man ak Amina léegi mu ngi sëy man ak Amina ñoo àndaat tànk ba kër ñoom Sidi nekkoon léegi nag lii raam ci nag bi la jëm kii ba pare dama defoon parlo Sidi dégg la xale jigéen ñi ñuy ñi naan dafa bëgg ñu koy diir ay chocolat yu ñu def ay mante boobu nekk si bouteille te muy verte dañu koy jaay ci boutique bi moom la ñuy jël ak chocolat mélangé ko juste pour le cas parce que da koy utiliser ak ñoom. kon yaakaar naa ni dans 7 minutes de vérité muy 7 minutes de dëgg ñoo déggandoo audio bi nga xamante ni Adji Raby Sarr seqoon na ko ak benn nit fii ci Sénégal bi mu ko woowee téléphone di ko expliquer ay problème ci biir loolu nag wax ak tontu la woon Adji Raby Sarr mu doon expliquer cas ni mu demee bi mu ko expliquer waa ji dafa dem ba ci biir dagg moom voix am génnee uniquement voix Adji Sarr mais bés bu waa ji ñemee génnee benn discussion boo xamante ni moo ko Adji Sarr seq nañ ko ba ñu dégg ci baatam su boobaa dinañ leen tegal vidéo bi nga xamante ni baatam mi ngi ci moo tax ñu tegal leen Adji Raby Sarr lii la ko wax bi mu ko waxee li moom audio bi jox na ko képp koo xamante ni militant Pastef na muy Kay Fof am nga ko muy Mollah Morgun am nga ko mais ba tey jii amagoo fit pour teg ko lii wan ni askan bi que ñii di live di sonal seen bopp alors que Adji Raby Sarr Ousmane Sonko la porté plainte Ousmane Sonko moo demoon Sweet Beauty dégg ngeen li mu wax yan jour la fa doon ñëw lundi vendredi dimanche à partir de 5 heures du matin te saa yu fa ñëwee moom dafa demoon ba ragal ko dem na sax ba ñu toog di sëy moom ci ginnaaw jël ay affaires yoo xamante ni moom la ñuy safalee bisaab ay genre mante di ko ci def kon yaakaar naa ni tungu ne du teew ñii nataal moom ci boppam dafa demoon ba nga xamante ni kii di Sonko da ko terroriser woon maanaam dafa ragaloon nee naa leen nag nit ki soo ko terroriser bés bu fippee ngeen xam ne vrai Nelson Mandela dellusiwaat na kon yaakaar naa ni lii moo doon seen deuxième audio jour J2 7 minutes de vérité